xarit na nga def ñi ngi dellu sa émission taxaw seetlu moom gëjoon nañ ko def lu tuuti wante xam ngeen ni liggéey bi rek ci lan ne tey nag ñu bëgg waxtaanee benn thème bu am importance ci mbayum Sénégal mooy mbay jëmale bitim réew surtout exportation yooyu jëm ci dëkk yi nu wër Afrique sowu jant. Sénégal dafa nekk réew bu nga xam ni fi mu nekkee ci Afrique dafa am accès ci géej gu mag gi wante tamit ndox mu doy am na fi am nan ay dex yu mag yu mel ni fleuve Sénégal wala fleuve Gambie am ay déeg yu ndaw ak yu mag yu mel ni lac de Guiers ak yeneen xeetu lac am tamit ay vallée maanaam ay xur yoo xam ne ndoxum taw bi dina fa daje ngir ñu mën fa bay ndox mi tamit mi ngi ci biir suuf si mooy xeetu ndox yi ñuy jàpp ci forage yi ak teen yi. Sénégal tamit mën nañ ko xaaj ay xaaj yu mag yoo xam ni fu ne am na xeetu mbay moo xam ni mën nañ ko fa def yii ci légumes yi la ak fruits yi yeneen yi ci beref yeeg pepp yi ak yeneen ñi nga xam ne nag ci foresterie yi maanaam dañuy wut dugg ci àll bi wut ay xeetu meññeent yu ñuy dundee. beneen bi ci topp mooy fi mu féete ci àddina bi tamit naaj bi ni mu koy sëppoo dina toll ci 3000 heures ñetti junni waxtu ci at mi loolu nag am na doole lool ci pexe yi nga xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo ngir mën a am énergie doole ji nga xam ne mooy génnee ndox mi ci suuf si ak tamit di seral li nga xam ne ay meññeent yu ñu jëlee ci tool yi di ko def ci chambre froide yi ñu koy denc. lii lépp soo ko boolee dafay nekk lu am solo loo xam ne dina dooleel mbayum Sénégal ngir li fi meññ ñu mën ko génnee Sénégal di ko jaay bitim réew. am na ay jàmbaar yoo xam ne nag am na ndam ci liggéey boobu ba nga xam ne léegi marché européen bi maanaam Europe ñu ngi fay yóbbu ay mango ak xeetu fruits yooyu wala ay légumes bare na ci entreprise yoo xam mën na leen tudd fii ci ñaay bi wala booru jam Ndar. wante suñu xoolee lu nu gën a jege fii ci Afrique sowu jant bare na loo xam ne ñi ngi ko fiy liggéey soo seetee waa waalo bi ñu ngi ci mbayum pataas bi ceeb bi wala yeneen xeetu meññeent di ko yóbbu Mauritanie ñu ne ci ñaay bi Saloum ak Casamance ñu ngi defar ay légumes di ko jàllee Gambie ak Guinée Bissau. des na nag benn marché boo xam ni moom ba léegi gisuma Sénégal liggéey ci liggéey yu am solo mooy marché Cap-Vert. Cap-Vert nag ay île yu ne ci biir géej gi te digganteem ak Ndakaaru mi ngi toll ci 500 kilomètres kese. ay île maanaam ay dëkk la yu ne ci géej gi te tuuti ñoom nag dañu mel ni rek nga ni Gorée ni mu mel ci Ndakaaru wante yàlla dogal na nag dëkk la yoo xam ni seen ndox barewul te soo seetlee ci archipel bi yëpp benn île rek moo ci bay ci dëgg-dëgg. at yu mujj yi nag seetlu nañ ni amoon na bekkoor ndax boor dëkk yooyu bare taw bi demewul noonu ba nga xam ni dëkk bi wowoon na lool te mbay mi mënul weesu fi nu nekkoon. bi nu seetloo nag ci sunuy gëstu gis nañ ni dëkk la boo xam ni li ëpp ci li muy dundee da koy wuti bitim réew lu mel ni légumes yi lu mel ni li ñuy tubaab yi naan tubercule maanaam batañ lu naan ñambi pataas pomme de terre lu jëm ci fruits yi lu jëm ci xeetu tubaab di woowu légumineuse nga xam ne mooy xeetu ñebbe yi ñebbe bu xonq beeg yeneen xeetu ñebbe yu weex yeeg yooyu te bokk na ak ceeb ci nga xam ne moo ëpp ci waa dëkk boobu li ñuy dundee. xeetu gàncax yooyu nag moom fii ci Sénégal dañ ko fiy bay te amoon nañu yaakaar ni waroon nañ ko mën a yóbbu ci dëkk yooyu. waaw dëkku Cap-Vert nag moom mi ngi bokk ak Sénégal benn mbootaay bu ñu woowee CEDEAO. CEDEAO boobu nag dafa garanti ni képp ku ne ci mbootaay moomu mën nga dem ci dëkk bu la neex ci doo ci am benn tolof moo ni woowee liberté
de circulation des biens et des personnes. gàllankoor bi taxaw nag sunu digganteeg liggéey boobu mooy réew mi naan Cap-Vert xeetu île yooyu noonu seen digg ak Sénégal amul bateau bu fay dem, benn avion képp moo fay dem, te loolu nag day nasaxal liggéey bi di jafeel liggéey bi nga xam ni liggéey wu rëy bi nga xam ni baykatu Sénégal war na ko bay jëmale boor boobu. ci sunu gis-gis nag état yi war nañ gën a def ay jéego ànd ci ak mbootaay yi yor commerçant yi ak patron yi ci réew mi ngir ñu mën a wuti partenaire ak ay pexe yu dimbale baykat yi ba lépp lu nu bay mu lamb ci Sénégal ñu mën ko waajal yóbbu ko ci réewum Cap-Vert boobu. loolu dina tax mbayum Sénégal bi gën a jëm kanam lool te dina dimbale tamit réew yi bokk mbootaay CEDEAO ñu yokk seeni demlanteeg seen diggalante maanaam échange, te loolu mooy garantir ni ëllëg bu jafe-jafe amee ca àddina ñi nga xam ni siqoon nañu liggéey boobu te jegeyantoo loolu dinañ mën a yeggali liggéey boobu noonu. ndax Covid bii ñu jógee war nañu yee ci jafe-jafe yi nga xam ni mën na am ci sunu diggante ñun waa Afrique di wuti lu ñu dundee ci Europe wala ci Asie ci Chine ak xeetu réew yooyu, ci ñu gën a am relation maanaam dem leen ak dikkalante fii ci sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu gën a jege. pexe mii nag lu jar a waxtaanee te yaatal la, ndax lii bokk na ci liy dimbale baykat bi ci bañ a am produit bu lamb di yàqu ci loxo, ndax échange yooyu dina ko jëriñ ba nga xam ne dina am prix bu baax su mënul jaay Sénégal génnee njaay mi, wante tamit dina dimbale baykat yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci filière bi, maanaam commerçant yi nga xam ne dañuy dajale bagage gi yóbbu ak état yi nga xam ni ñoom impôt dañuy dundee.